dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News ñu doon laaj Diomaye ak Sonko ana fan la ñu bëgg a jëme réew mi Le Soleil ne di ngeen am seen tontu fukki fan ak ñeent weeru octobre yéenekaay bi ne rendez-vous bi bés booba la ñu ko jàpp ngir fësal référentiel des politiques économiques et sociales du Sénégal muy projet bi Diomaye ak Sonko nar a doxal diggante 2025 ak 2050 maanaam ci seen mandat bi yéenekaay bi ne ña ngi ko xamle ca conseil des ministres démb ca boobaleb conseil des ministres it Le Soleil ne yéegle nañu fa hommage national bu nu nar a defal professeur Amadou Makhtar Mbow président Bassirou Diomaye Faye mi jël dogal bi ne daf koo yayoo njàngaleem faawu Sénégal Afrique ak àddina yépp wéy di ko jariñoo njukkal loola it mu ne Sénégal daf ko amel professeur Amadou Makhtar Mbow Sénégal it yéeni cabinet léegi tey mu am conseil supérieur de l'éducation et de la formation CNRA moom am na njiit lu bees gannaaw bi mandaaw Babacar Diagne jeexee yéeni cabinet président Bassirou Diomaye Faye tabb na démb Mamadou Omar Ndiaye Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck moom Les Échos ne lu rëy la ñuy risqué yéeni cabinet benn jéegoo leen tee dem kaso diffusion de fausses nouvelles lañu leen di toppee journal bi laaj sax ndax seeni dossier jëmul ci instruction fii ak ñuy am tontu li Le Quotidien ñuy xamal ne Bougane Gueye Dany ngi ci garde à vue Cheikh Yérim Seck moom retour de parquet la am démb ñoom ñaar ñooñu ñëpp diffusion de fausses nouvelles la ñu nar a gàll ci seeni ndodd journal bi ne loola nag way politique yeeg société civile bi yépp a ngi koy ñaawlu L'Info ne moom kay tiir groupé la gaa yi def ñépp a ngi songee Diomaye ak Sonko fu ne di ñaawlu jàpp yi bari fan yi lool jëm ci ay délit d'opinion booba sax enquête ci la xëy ne piège la ci nguur gu bees gi journal bi ne ndax lii am fan yi di ko wax ñu woola teg la loxo mooy li ñu doon jooytu ci nguur gi fi weesu kap ca booba lépp journal di ñaawlu tegug loxo Cheikh Yérim Seck tey sàkku ñu bàyyi ko Maître Soumaré ne jàpp Cheikh Yérim Seck ak Bougane Gueye Dany sax dafa dul jural nguur gi dara c'est contre-productif point actu mel ni ku koy dëggal naan jàpp Bougane ak Cheikh Yérim Seck kay tàmbali naa indi coow nguur gu bees gi ndax kurpañ yaa ngay taw ci seen kaw Seydi Gassama ca booba lépp journal naan ministre de la justice dafa war a sant parquet mu arrêté topp ñi nga xam ne seen sañ-sañ dong la ñuy doxal di wax seen xalaat takku wàllu Sénégal naan Diomaye ak Sonko bañ leen falee ba tey li ñuy xëy di ci gont mooy luy delloo ginnaaw sunu démocratie kap di ñaaw lu tegug loxo journaliste yi tey sàkku ñu bàyyi leen ci nu mu gën a gaawee Reporters sans frontières di naqaru li ñu doon ñaawlu ci nguurug Macky Sall te mu tàmbalee dekk ci nguurug Diomaye ak Sonko nguur googa terreur judiciaire ak putsch électoral la ko attel lonkal ne moom lay doxal jamono ji L'Observateur naan waaye loola ñuy doxal mën naa këpp seen kaw les risques d'un retour de bâton la yéenekaay bi wax ci xëtam mu njëkk joxoñ convocation ak législative yi ñu dëkkmal ay woy politique sax di jàngat njeexital yi convocation yu bari yooyu mën a am ci élection législative yi ñeel Pastef rawatina njiital Pastef di Ousmane Sonko it lañu fekk ci xët gu njëkku bés bi le jour journal booba it di wax ci mbiri Yérim ak Bougane ne procureur yéenekaay bi xamal ñu noona ne lañu leen di laaj ñoom ñaar ñépp ma nga jëm ci xayma yu Ousmane Sonko joxe te nu weddi ko source a sax waxtu woowa la nu yégge li Cheikh Yérim Seck doon wax enquêteur division spéciale de cybersécurité yéenekaay bi ne taskatu xibaar bi dafa xamal yooyele enquêteur ne amul benn source habilité rawatina ak FMI ak Banque mondiale ñu joxe yooye chiffre Ousmane Sonko génne du it site officiel ministère des finances du Sénégal du it rapport Cour des comptes ngir gëmloo enquêteur yi ne chiffre yooye Ousmane Sonko joxe dara du ca dëgg Cheikh Yérim Seck dafa xamle ne Sénégal am na fanweeri milliards ak juróom yu mu jëlee ci marché UEMOA ci weeru septembre bii ñu génn te nee na ku weesu déficitu 10% weesu it ratio 80% ci wàllu dette bi ak PIB bi mënoo yëkkati benn koppar maanaam doo def levée de fonds Cheikh Yérim Seck ne loola mu wax yépp nag jubluwu ci woon yàq benn yoon deru Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany moom la mu wax mooy Ousmane Sonko ci boppam mooy yàq deru Sénégal moom itam weddi xayma yooyu Ousmane Sonko joxe yi ne cabinet moo waral ñu déglu ko démb journal bi ne benn tànk ma nga kaso beneen tànk baa nga ca biti gannaaw ba nu ko dégloo ba noppi nag moom Bougane yéene cabinet diffamation injure dañu ko teg toppeewuñu ko lanu koy toppe mooy diffusion de fausses nouvelles waaye procès verbal ba moom Bougane daf koo lànk signé enquêteurs yi itam waxuñu ko ban fausse nouvelle la diffusé maanaam ana lan lu dul dëgg la wax yéene cabinet liy dëgg kay mooy Bougane dafa weddi chiffre Ousmane Sonko yooyu indi chiffre yi dëgg teg mu ne kon bu amee ku yàq deru Sénégal Sonko moo la waaye du moom Bougane ba ko takk der yi laajee ndax loola mu wax moom Bougane bu dul dëgg noppi na ngir baalu ak mu ne amul kenn ku muy baalu moom Bougane bu amee ñu war a baalu sénégalais yi mooy fonctionnaire yi nga xam ne ñoo manipuler chiffre yooyu ba wax lu dul dëgg réew mi quotidien ne moo taxit moom Bougane ca garde à vue la ñu ko mujjee def yor bi moom dafa taxaw seetlu ci liberté d'expression ne dafa war a nekk ci diggante droit ak responsabilité sañ-sañu wax ñépp a ko am waaye nag kenn amul sañ-sañu wax lu la neex ci kaw ku la neex yéenekaay booba fësal ci xëtam gu njëkk Bougane Gueye Dany Cheikh Yérim Seck Kader Dia ak Amath Suzanne Camara ni ñoom ñépp lañu leen di toppee mooy wax naka sudul noonu Ahmed Khalifa Niass waxtu woowa ca Walf Quotidien di wax ci mbiram ñeen fukki otoy présidence yi indi ci ay dëgg ba nuppi ne dana porter plainte Fadilou Keita ak Nafi Ngom Aliou Cissé moom Walf Quotidien ne dàqam gi fi ko ministère des sports
teg dafa woyof lool ay argument yu léger la yéenekaay bi gis fàttali ne El Tactico téeméeri match ak ñett la jogante juróom benn fukk ak juróom ñaari ndam la am ñaar fukki nul ak ñett ak 13 défaite tax source a ne ko gàcce ngaalaama Aliou Cissé merci deseloo Sénégal dara yéenekaay bi ne bilan bi mu def kenn musu ko fee def ndam li mu indi it kenn musu ko fee indi muy Coupe d'Afrique yóbbu nu final 2019 ñaari participation ci mondial yéenekaay bi ne boole kook engagement bi nga xam ne mësu cee dellu ginnaaw journal bi ne kon Aliou Cissé deselul Sénégal dara l'observateur ne moo taxit ni nu ko dàqee yëngal na football bu Sénégal Les Échos ne dàqin wee ñaaw un limogeage inélégant et inhumain la yéenekaay bay jooytu juróom-ñeenti at yi mu def ci bopp équipe nationale journal baa nga cay dellu si di ko faram fàccee yéegee ñu it cant ngërëm yi Abdou Diallo Demba Ba Lamine Camara Diomansy Camara ak Mikayel Faye ak ñeneen yëkkati jëmee ci moom Aliou Cissé gannaaw ba nu ko dàqe nag Les Échos ne fédération bi fi mu ne day kolmate ngir match gaynde yi ñu dëkkmal ñu xam nu cay génne ñu des ci Les Échos mi ñuy xibaar ne gannaaw conseil des ministres bu démb bi Mamadou Omar Ndiaye tabb nañu ko directeur CNRA Mamadou Lamine Diante moo dem ca Haut Conseil du dialogue social Momar Diong la ñu teg ci bopp APS ñun ñu teg foofa sunu loxo tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.